jërëjëf ci suñu borom jërëjëf ci suñu borom قلوب جملة الذين أبلغوا ليتوجه ورب المسلمون. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit di mbokki taalib yi ñuy bàyyi xel fii ci Partage TV ñëwat nañ seen jotaayu safar tey nag ñu am gan gu mat gan kooku mooy Serigne Djily Abdoul Khadir waaye gannaaw loolu dañuy ziyaare bu baax Serigne Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba lim yéen ci liggéeyam Sëriñ Tuubaa bi yëpp matale lépp te ànd ko taalibe ak donga yi barkeb Seexul Xadim di ziyaare bu baax suñu buntu ci yoon yi Serigne Ibrahima Khalil Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal ba lim yéen ci liggéeyam Sëriñ Tuubaa bi lépp matale lépp te ànd ko taalibe ak njaboot gi barkeb Seexul Xadim tey nag comme liñ leen ko waxee sànq léegi rek ñu ngi ziyaare bu baax suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su nekk tey ñu am gan Serigne Abdoul Khadir Mbacké moom Serigne Ibrahima Khalil Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal tey moom lañ am fii ci plateau bi Serigne bi ñoo ngi leen nuyu bu baax di la ziyaar. ñu ngi leen di nuyu ci nuyu ba gën a sell te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen siyaar bu baax a baax di leen ndokkeel ci jataay bi ci jataayu safar di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi suñu kanam lool mboolem ni mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko ñun taalibe yëpp. di ziyaare itam sunu buntu ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Khalil moom Cheikh Mouhamadul Fadil di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi loon ak ay kilifaam ak mbooleem yoon yëpp ak ñun taalibe yëpp di am mbégte bu baax itam ci teewaat fii ci jataay bi di ñaan sama borom may nu leeral te li ñu leeral ñu wax ko ni ñu ko bëggee suñu borom defal ñu ci tawfeex barkeb Sëriñ Tuubaa kon xam naa damay delluwaat kàddu gi dañu dugg ci jataay bi incha allah. ok jërëjëf Serigne Abdoul Khadir ci nuyoo bu am solo boobu yal na yàlla nangu yoolub siyaar bi yëpp fi ñuy doore waxtaani mooy lan mooy yar ak yar nan la mën a def ci nit. jërëjëf sëñ Khalil yar buñ ko waxee baat la bu gàtt waaye bu am solo daanaka ginnaaw waxtaan wi dafa xat dañ koy tënk rek waaye damay wax ne baat la boo xam ne boo demee ci lislaam da nga ko fi fekk boo demee ci philosophie da nga ko fi fekk boo demee ci képp koo xam ne rek jug na ngir tabax ab société gis na ne bokk na ci li mënta ñàkk mooy yar ndax doomu aadama yàlla daf ko bindee mu am xel am xol am xalaat ndax li yàlla sàkk yëpp day ñeenti xaaj daa am ñoo xam ne yàlla daf leen a bindee xel ak bànneex loolu mooy doomu aadama mu am ñoo xam ne yàlla daf leen bindee xelum kese waaye amuñu bànneex loolu mooy malaayika yi ak ruuxaaniyaat yëpp mu am ñoo xam ne nag yàlla daf leen a bindee bànneexu kese waaye amuñu xel loolu mooy jamaa mooy bàyyi ma yi ñoom am nañ bànneex dañ yëg dañ ànd jaxasoo yëpp ak lekk ak naan waaye xamuñ moo am ñoo xam ne nag amuñ ci dara ci ñoom amuñu xel amuñu bànneex loolu mooy jamaadaat mooy doj yeeg xeer yeeg yu demee noonu ñooñu amuñu dara ci ñoom suñu borom nag dafa sàkk ñaar yëpp moom def ko ci doomu aadama bëgg doomu aadama yi dund koo xam ne day teg ci kaw équilibre maanaam du ëpp du yeesal li Sëriñ Tuubaa di jàngale naan wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnati wa aqsita mooy nit ki dafay bañ a ëppal bañ a yeesal ndax ëppal baaxul ëppal mooy dal nasaraan yi dañoo ëppal mooy dañoo fab seen yonent bëgg ëpp ba tax ñu yóbbu ko ba àgg ci ne di ko def yàlla di ko def ndeyam loolu ak ëppal la looloo tax suñu borom jéppi leen looloo tax suñu borom nanguwul seen diine maanaam donte diine ju baax la woon waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee mu folli seen diine jooju wax yonent bi ne bu leen roy ñooñu ndax ñoom dañoo ëppal ci seen mbir ndax dañoo dem ba di bokkaale yàlla moo tax gis na Sëriñ Tuubaa di leen xas yaa jumlatan xat sallathu bi dalaalihim wa lam yakun lahu walad aw walidu mooy yéen ñi nga xam ne mbooloom ñi nga xam ne da ngeen di ñetteel yàlla moo tax ñoom dañ naan yàlla la Mariama yàlla la Xiisa yàlla ñoom lañ koy wax fiis ak soxnaam ak yàlla ci boppam loolu nag bokkaale gu mag la bokk na ci yàlla dul jéggale loolu mooy ñenn ñi mu am yahudi ñoom mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo yéesal ñoom lu bon buñ fekkoon nga di ko def sax dañ naan man sama yoon nekku ci moo tax suñu borom di leen xas naan kaanu
laa yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kaanu yafalun mooy ñoom suñ gisee lu bon duñ ko sax tere dañ lay bàyyi rek. loolu bokk na ci yàqab société li koy defar mooy boo gisee ne diw doxe ni muy doxe baaxul nga defar ko mu mel ni nag suñ borom gannaaw bu xamee ne doomu aadama dafa war a dund ci société bu baax looloo tax muy wàcce ay yonent lii fi ne yonent yi ngir ñu yar ni moo tax gis nga yàlla wax jullit ñi dana ne laqad manna allahu ala al-mu'minin is ba'atha fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dalalin mubin ci suratul Ali Imran loolu dafay wane ne kon yàlla wàcc gi mu wàcce ci ñun ab yonent jox ko ab téere mu diñ ko jàngal yooyu ñaari mbir moo tax mooy mu xamal nu ndax nit ñi buñ xamul addina li nga xool ci kaw suuf yépp xam-xamoo ko lal bu xam-xam amul rek du baax fi ne tey jii fii ñu nekk mooy barab bi ñi ko tabax ci xam-xam lañ ko teg dañoo seet li jiitu ñu jiital ko teg ba mu àgg fii buñ ko jëfandikoo woon ci kaw ak xam mën nañ caa sonn waaye du baax baa du yàgg kon dafay mel ne xam-xam mënut a ñàkk waaye yar itam mënut a ñàkk yar mooy tax lu ne ñu mën ko teg place bi mu am fi mu ne bu ngeen xoolee ci àddina réew yi gën a yaru ñoo gën a avancé fi mu ne bu ngeen xooloon Siin ak yu demee ne ñooñ dañuy nit ñu yaru ñoo xam ne xamewuñ leen bañ nañ boo doon seetaan sax ci seen théâtre yi ak seen film yi ñuy def maanaam néewaa na nga gis ci ñoom ñuy def yenn jëf yu ñaaw yi di ko fësal donte ñoom dañ koy jëf ndax duñ gëmuñu yàlla waaye yar nañ leen ba buñ génnee ci public xam na ni ñuy def moo tax bu ngeen seetloo léegi bokk nañ ci ñi gën a avancé ci àddina ñun Afrique yi nga xam ne nag caaxaan way foofu mooy suñ bi moo tax ñoom duñ avancé kon dafay mel ni yar dafa bokk si loolu nag yar yooyu ma ràññeel ci ne Sëñ Tuubaa dafa daan ràññeele nag xamee ne yar boobu bokkul ak teggin sëñ bi daan wax naan tubaab day am yar waaye du am teggin day set waaye du laab loolu nag boo ko xoolee xam ko mooy tubaab dana am yar mooy tubaab dañ ko yar ci bu rolombee na la jox cër mën na laa nuyu boo dee kilifaam mën na laa simin mbaxana sax mën na laa bàyyi nga njëkk koo jàll bu doon def conférence seen kilifa yi ñooy jiitu suñ xamee ne kii directeur sàngam la wala nangam la su ñëwee danañ ko jox cër boobu waaye nag amuñu dara ci teggin rusuñoo toog ak seen bàyyi di tux rusuñoo seen nekk yaramu neen rusuñu sax seen bàyyi wax ñu ko waxoo dëgg li ko waral mooy teggin lañu amut kon loolu mooy différence yar ak teggin sëñ bi nag daf ñu daan booleel ñaar yooyu moo tax mu taalifal ñu téere boo xam ne naaj xëy na daañu ci ñëwaat léegi ci waxtaan bi waaye daal yar daal bu ñu ko doon wax mooy defar société ba nit ñi nekk bañ a yor ji koy bàyyi ma waaye mën a tabax addina itam ndax suñ nekkee xibaada rek di jaamu yàlla te defaruñ addina itam day mel ne kon loolu yàlla wàcce woon fi malaayika yi mooy gën ndax ñooñu gën a mën a jaamu yàlla ñooñu ëpp kàttan ñooñu gën a sell te ñoom yi ñu soxla ñun di lekk ka naan ka togg ka jaxasoo ñoom tëluñu ko ñoom jaamu yàlla rek lañ ne kon waaye dafa mel ne yàlla dafa am leen lu soxla mooy ku ko tabaxal kaw suuf huwa allazi ansaakum min al ardi wastaxmarakum fiha mooy yàlla daf leen wàcc suuf ngir ngeen dundal suuf boobu nag doomu aadama ko man loolu nag faaw ñu jàngal ko yar ko mu dal ko mën koo defar kon loolu mooy yar ci Sëñ Xalil. jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci leeral yooyu mu mel ni kon yar ak i teggin ñaar la yoo xam ne faaw nit ki lamboo ñaar yooyu nga xam ne di nga mën a dund ci jamono ji mën a koo gis mën koo jox cër looy dugg nga xam ni nga ciy duggee kon mu mel ne de laal nga léegi ci diggante sëriñ bi ni mu daa yare ñu bëgg ci ay leeral sëñ bi nan la daa yare sëriñ bi nag moom gannaaw bi mu ñu jàngalee xamal nu nañu njëkk ña daan yare ndax sëriñ bi dañoo tënkul itlaax lañ def maanaam dañoo moomale suñu bopp may ñu xoriya boo xam ne ñi yeneen tariix yi daan def sax naan la boo siyaaree benn sëriñ boo ñëwee da ngay yaaslu ak yu baree bari sëriñ bi ñoom dañoo tënki dañu fu ngeen fekk lu baax rek wa zur xiyaaral ulama wa saalihin waqdihum lillahi jalla kulli ayn maanaam képp ku baax foo ko fekk rek da nga ko siyaare ji kon kooku moom tënkul ab taalibeem ci yamal ci man noonu mu ñu mayee xoriya boobu nag noonu la ñu mayee xoriya ci jàngal nu ñu njëkk ña nañ daan yare sëriñ bi wax na ne yoonu yar ñett la tariqatul adabi rahmatu saxir kal abbi wal ummi wa tawxiiril kabir wa jaala mislika ka nifsika sawa li wajhi xaarihin xalal xasistowa sëñ bi nee na buñ la laajoon yar neel yar ñett aw yoonam ñett la ndax doomu aadama yi boo xooleen ñoom ñëpp li ñu bari génnuñ ñett doomu aadama ñetti xaaj rek la benn xaaj bi mooy ñi la mag addina ba mu jeex benn xaaj boobu faaw nga gis ñoo xam ne yéen a mag ñoo la mag
beneen xaaj mooy ñi nga mag nga xam ne say rakk lañ beneen xaaj bi ci topp nag mooy ñi nga maaseel ñooñu rek moo am ci àddina koo xool rek ci ñetti catégorie yi du ko génn koo gis rek benn moo la mag baa yaa ko mag baa yéen a maase waaye génn ko moom àddina ba mu des sëñ bi nag léegi kenn ku ne nooy dox ak moom mu ne ki nga xam ne yaa ko mag na nga ko jox cër na nga ko wormaal na nga ko wekk moo tax yonent bi sa xadis bu ñu wax ne aw xeetam li fekk ndaw ñi ñi ngi wekk mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi ci jàmm ak yiw rek lañu ne sëñ bi ne kon sa mag na nga ko jox cër dana boo demee ci biir téere bi sax da nga ko xóotal di gis muy wax ne boo gisoon mu soxla ku mu yónni wala bul bàyyi ba mu ne la diw demal boo yëgee mu naan man de nangam soxla woon naa ko rek na nga dem wuti ko yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamee ne day tax nit ki nga xam ne jox nga ko cër war waam na ko muy loolu mu ne nag sa ki nga xamee ne nag sa rakk la na nga ko yërëm nee na nga mel ci moom sax baayam ak yaayam xam ne ñaari waajur dañoo am yërmande ci doomu aadama ndax bi doomu aadama xale bi juddu mënta lekk mënta naan mënta doxi soxlaam ñoo koy gunge di ko dimbali te loolu séntuñu ci woon ak pay séntuñu woon ëllëg dara waaye am yërmande ci moom kon nit ki boo ko yërëmee da nga ko dimbali sëñ bi ne nag sa rakk na nga ko dimbali ba mel ne ñaari waajur yooyu moom mu des kenn muy sa morom mu ne sa morom nag moom li nga yéene sa bopp da nga ko yéene defe naa loolu bu ko ñëpp defee ñëpp baax sëñ bi loolu mooy méthode bi nga xamee ne moom la indi woon jël mu bokk ci yi nga xamee ne nag gaa yu baax yi ñoo ko nusub moom am na benn façon yar boo xam ne moo gën a kawe boobu ndax boobu mooy bi nga xamee ne mooy tarixa bi maanaam yoon la moo tax suñu gis nga ni mën a jàngale dafa fi ne loolu mooy yoon bi nga xamee ne boo bëggee yaru ci ngay jaar waaye nag boo ci jaaree am na foo jëm nag mooy himmatul aaliya mooy fi nga xamee ne moom la ko boromam waxoon jaarale ci sangam ba nekkoon ñi nga àndal boo leen yar ci yarub saahir ni rek ci njàngale di leen xamal ne leen lii baax na lii bon na waaye na nga demanti ñoom himma mooy nga yóbbu leen ci dindi ci ñoom rëy dindi ci ñoom keñaan dindi ci ñoom soxor dindi ci ñoom woyof loolu nag ci biir ñu wax ji danaa la ñëw ba jàngal la nga gis Sëñ Tuubaa ñu ngi ko réussir ndax kenn mbir moo bëgg rek Sëñ Tuubaa am na ku mu ca defar koo xam ne modèle la nga mën caa jàng léegi nag loolu moom ci la ko moo tax suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxan ko moom Sëñ Tuubaa ndax yonent bi li ñu ko wax ci ndigal borom la ci amee ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat mooy bu leen jàngal ci théorie kese rek ñuy jàng ñi ko tubaab yi def xam nga fi ne boo xoolee Sëñ Tuubaa li tax mu gën a raw philosophie ak ñi nga xam ne indi woon nañ ay éducation mooy ñoom dañoo tëral rek wane ne société bi lañ bëgg nii la doomu aadama mel nii la comportement waaye jëfuñu Sëñ Tuubaa nag mu du ko jëf boole ci maanaam bi mu jàngalee ci téere yi dañu ko jëfan boole ci ndax dafa keree ñoo xam ne danañ xam ne comme yar ni mu war a mel sëñ bi keree nañu ko mel ne Cheikh Ibrahima nga xam ne bu nit di wax ku bëgg am liggéey ku am vision koo xam ne du yëg boppam mukk saa su ne sëñ bi rek lay dund amal nañu bu ñu fekkee nit koo xam ne itam jaamu yàlla dong lay doon nit mun ko caa dab léppam ci sariya la koy teg kereel nañu Sëñ Mbàkke Buso bu ñu génnee koo xam ne dafa digg doomu nga xam ne day boole jaamu yàlla kenn du ko ca man boole ci liggéey indil nañu Sëñ Daam ndax liggéey ba gën a kawe mooy fexe ba yar ay nit da leen jàngal te loolu Sëñ Daam ci la ne woon waaye boole ko jaamu yàlla gi mooy fexe woon na ba saa su nekk muy def téeméeri rakka kon kooku kenn mënu ko ci jaamu yàlla waaye kon boole nañu nit ku digg doomu kon loolu la sëñ bi ndax gis na ne nit ñi ay xeet lañ kenn ku nekk ak la ko gën a jubu mu indil ñu nag créé ndax médecin bi bu fekkoon ne dafa mën a defar di def ku ñëw nag mu jox la benn comprimé dafay wane ne médecin bi fajam bu baaxut ndax li ko waral mooy nit ñi ginnaaw bu ñu bokkee benn tawat ba noppi kii mën naa walbatiku am jàngoro joo xam ne wurta naan lii kii war naa am li ne kon liy baax moom mooy kenn ku ne mu seet lay jumtukaayam lay feebaram moom dindi ko moo tax Sëñ Tuubaa daan wut kere ñu bari ñooñ bu gisee ne kii doomi soxna la maanaam bu ñu waxee doomi soxna wala muy doomi ceddo buur yi àddina nga xam ne dañuy mën a rëy loolu dañ koy xam ci doomi soxna ndax day gis comme gis jàpp ne la di way sama maam di yëngadiku Sëñ Tuubaa boo ñëwee Seex Ibra la lay booleel ngay taxan di daf tànki neen di yalwaan loo xam ne doomi jàppoon nañ ne ak buur ku ci laal wuroo def loolu ñi nga xam ne ay doomi soxna lañ leen itam te xëy na ak kañaan ne ci ñoom ak yu demee noonu daf leen di yaral boppam waaye da leen booleeg ñu mel ne Sëñ Mbàkke nga xam ne soo ñëwee da lay tàggat ba ci sa xol ndax nit ki balaa tala kañaan ak yooyu day fekk mu am lu muy puukare wu ci àddinaam waaye dañuy fexe ba ñoom taqal la ak ñàkk doo am dara foo toll yaa ngi istixfaar yaa ngi jàng yaa ngi bind doo am jot ci àddina bay tala kañaane nit ndax nit ki nga añaan day fekk nga tal ko waaye nit ki bu fekkee ne occupé nañ ko ba waxtu mu nekk mi ngi ci jaamu yàlla dana dem ba xolam digganteem ak connexion boobu rek moo ci nekk Sëñ Tuubaa bokkoon na ci nga xam ne moom daan jëriñ ñenn ci ñenn ñi nga xam ne nag léegi ndaw nañ nga xam ne ñoom àgguñ ci mën a àgg foofu mu wax ne Maam Cerno da leen di jàngal bu ko defee ndax li fi ne ñooñu bu ngeen xoolee Maam Cerno ñi mu jàngal mujj nañ doon ndaw ñi nga xam ne bu ñuy jàngalee Sëñ Tuubaa indi leen
mën naa la joxe misaal Sëñ Amsatu Jaxate maam Cerno ko jàngal léegi àgg na ci daanaka ñu bari ci ndaw ñi bu ñu nettali da nga dégg ñu ne Sëñ Amsatu newoon na nangam kon Sëñ Tuubaa waajaloon nañ ndawam. Sëñ Maxtaar Bintu Lo maam Cerno ko jàngal boo xoolee ñi nettali ci sëriñ bi dañuy dellu ci moom lu bari kon dafa mel ni sëñ bi ni mu amee woon catégorie mag ñi la amee woon catégorie ndaw ñi la amee woon société ñi nga xamee ne doomi soxna lañ ak i ceddoo ku ci ne am na nu mu la doon defaree loolu bokkoon na ci méthode Sëñ Tuubaa ñi nga xamee ne mënees na ko jàngi ci moom. mu mel ni waxtaan wi neex na lool macha allah te it bunt yi bëree la gën nga ñu ko cee leeral ba tey nga xam ne yar rek nit ku nekk ci moom rek mën naa ne la sa àdduna moom jag na rawatina nga boole kooku teggin ñi nga xam ne sëriñ bi yaroon na leen ba noppi lan lañ ci jëlee ak beneen laaj bi ma ci toftal mooy jamono ji ni mel nga xam ne ndaw ñi mel nañ melokaan woo xam ni yar sax amatu ci ñoom ay wax malaaki teggin lan nga mën a wax ba nga xam ne ndaw ñi dinañ mën a buñ mënta teg ci yoon 100% sax ku ci dégg li nga xam ne mooy wax ji nga wax mu mën cee mën a jëlee njëriñ loo xam ne ni dana mën teg ci yoon woowu. waaw sëñ bi ñim yar liñ ci jëlee mooy li ñëppi wut mooy sëñ bi ñim yar jëlee nañ ci ak defaru ndax damay wax ne Sëñ Tuubaa dafa jàngale réussir ci yëpp ndax ñim yar fexe na ba jël nañ ci àddina occupé nañ ko ba boo génne woon ci réew mi fi mu ne tey ñim yar liñ fi def réew mi dellu ci ndóol dama lay jox ay misaal yoo xam ne yi muy wax du nekk ay théorie kese waaye malmuus lay doon maanaam li ñuy wax lu concret loo mën a laal sa loxo léeg-léeg damay tooñ ji nga xam ne jàngkati tubaab lañ dañ leen a yare ci ñoom nga xam ne ñoom ma leen wax ne leen ku ci mënta tekki ci àddina fexe woo sa doom ba mu jàng ba tekki perte ñaar yoon lay doon ndax li nga jàng ci livre yépp du la taxe ci bàmmeel du la xeetali bis penc mun laa ñaanalal kenn du ñaanal say waajur di jàngub livre français ba jàngub anglais waaye kon loolu àddina dong la léegi ginnaaw ñu ne ñoom dañoo matérialiste ba nga xam ne léegi jàpp nañ ne nit ku avancé sax ci loolu lañ ne sëñ bi nag dafa fexe ba ñim yar yëngalu leen ci jàngale nag ñu wër rek di jaamu yàlla waaye da leen a mën ba kenn mënu leen dama lay jox misaal nga leer xoolal ma ndax kenn mën na laa indil benn professeur tubaab boo xam ne dañ ko formé ci tubaab bi jaarul ci daara Sëñ Tuubaa ku sancu dëkk ndax gisaguñ nañ ko te nit ñi ngir nga dimbali leen faaw nga may leen barab bu ñuy jaamu yàlla di fa liggéey Sëñ Tuubaa nag ñi mu defar ñaata dëkk lañ sa wax borom daaru ñaata dëkk la am sëñ daam am na dëkk sëñ Mbàkke Buso am nay dëkk boo demoon ci njabootu boppam sëñ Fallu ñaata dëkk la am sëñ Manu Saa ñaata dëkk la am ñooñu ñëpp Sëñ Tuubaa leen defar kon bu doon ci wàllu développement gis nga kon waaye yëmu ci de bu doon ci wàllu mbay yi ndax bokk na ci li soxali am réew mbay moomee Sëñ Tuubaa dafa fexe woon ba tàggat ci waa këram ñuy liggéey di dundee seen ñaq ci la bu lew bu doon xooloon tey ku mel ne sëñ Saaliw ba fi mu ne ci réew mi ku mën a bay lu toll ci hectare yi mu daan bay te loolu ci daara ci ñi Sëñ Tuubaa defar la moom loolu ba tey amul benn gouvernement bu ko mën a génne te ci daara yi Sëñ Tuubaa la génne kon moom mi ngi génne wane ay dëkk yu nit ñi waaye ba tey boo yëmu ci de nga xool bu ñu doon jël ci wàllu philosophie ak wàllu xam-xam ki ci gën a raw nga xam ne Sénégal bu ñuy jàngale di ko jàngal muy Cheikh Anta Diop sëñ maam Cheikh Anta lañ ko tuddee fa la yaroo jànge fa kon Sëñ Tuubaa mënoo jël benn wet boo xam ne doo jël ba tey ji ba ci boo ñëwoon ba ci àddina ji rek boo xooloon tey économie Sénégal boo génne woon murid yi nga xam ne ñoo ko yor defe naa la ci des du bari te loolu Sëñ Tuubaa leen ko jàngal ci bu njëkk ba ñu nekkee njaareem ca la leen jàngaloon ne leen bu ñu bàyyatee ba noppi nag kenn ku ne di góorgóorlu ñenn ñi tàgg ko dem Ndakaaru ci pàkku Lambaay foofu di fa jaay ay butéeli ak ay yëf ba am lu ñu déparé ñoo ci lañ demee moo tax nga gis Ndakaar yi di leen tooñ bawal yi suñ gisee kuy wëraatoo ko jaayaatu ñuy wax ba waaye ñu dem ba nga xam ne léegi économie réew mi bawal yee ko yor boo demoon tey marché Sandaga wala foo mën a dem moom commerçant yi fi njëkk gën a mag ay bawal lañ leen tudde boo xoolee seen d'origine ku ci sëñ bi yarul sam sa baay wala sa maam sëñ bee ko yar kon dafay mel ni kon moom wane na aw yoonu développement ci àddina te noonu moo leen wane développement àddina nag ñi leen wane àllaaxira ndax fi mu tey dem nañ ba xam ne gis nga sax léegi nit ñëpp nga leen ci roy dem nañ ba gis ne buñ bëggee avancer faaw ñu roy murid yi ndax li firnde ji mooy bu ngeen xoolee dëkk bi ci Touba ni mu avancé amul benn dëkk boo ko mën a takkalante ba ci Ndakaaru sax mënu ko takkalante ndax Touba liy xëy di màgg ci wet wi ne Dakar hectares yi mu fa mën a yokkaat amut ndax suuf si moom xam nañ ñu mu toll Touba nag moom day màgg saa su ne di dugg di dem te fi ne wet gu nekk boo fa demee
la fa war a am ña ngi fay am te la ëpp ci la fay dugal waa kër sëñ Tuubaa lañ kon loolu ba mel na ne sëñ bi moom teel naa xam lislaam afa am ko wax lu am solo sax ne ma ci saahir la ko jàngee rek mu ne nee na tubaab bi li taxoon ñu sëpsone sëñ Tuubaa biñ gisee fi mu placé dëkk bi dañ na xam ne ak kii guerre la jublu wax ndax sëñ bi stratégie dafa seet ci dëkk ba Bawal fi la nekk Bawal dafa nekk foo xam ne boo fi jógee bëgg a dem Casamance wala nga dem Dakar wala dem foo mën a dem da lay jege Linguère côté bu ne daa ñëw ci nga xam ne tey jii état Sénégal bu ñu ci mënoon a jot ñoom fii lañuy def capital ndax bu ñu xasee def capital fii léegi luñ bëgg a séddale day yomb maanaam ki jóge Bawal saa muy def 10 000 kilomètres pour dem romb fii dem bu ñëwee fi jàll ki jógee fee bu ñëwee fi jàll ki jógee côté boo jógee rek boo ñëwee li nga soxla day yomb loolu bokk na ci stage boo demoon ci dëkk yu mag yëpp loolu mooy kon nag def naa ginnaaw waxtaan wi xëy na dugguñ ci dëgg-dëgg sax ci li ñu waroon a wax waaye waxtu wi foofu na yem ñu ngi leen di sant di jéggalu ci lu ci rëcc rek nga xam ne néew xam na waaw xam naa ne kon ñu taxawlu foofu suñu xale delluwaat na kàddu gi. ok jërëjëf sëriñ Abdou Khadir ci leeral yu am solo yooyu ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla gën a barkeel xam-xam bi gën a nàccal xel ba li nga yéene ci yoonu yëpp yàlla defal la mu yomb lool barke Seexul Xadim ne wax dëgg yàlla ku la xam ku ne xam ne moom sa xam-xam moom ñëpp nga ko yéene te ku la tàllal micro rek nga xamal ko ba xamal ñi nga xam ñu ngi koy bàyyi xel mu mel ne kon adduna bi li ko yor mooy yar ak i teggin kon bu fekkee ne làmboo nañ loolu rek yaakaar naa ne adduna bi ñu nekk rawatina réew mi di Sénégal liñ ci bëgg yëpp dana ci mën a nekk ñu lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal bu baax di ñaanal kilifa gi muy Serigne Ibrahima Khalil mu yàgg fi loolu te ànd ak wér yu barakati Seexul Xadim di sant bu baax a baax waa Partage TV ak suñu mbokki internet yi ñu bàyyi xel saa su nekk ci seen émission bii di jotaayu safar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Serigne Cheikhouna boobu suñu caméraman ak suñu jëwriñ ji ci ginnaaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf. Partage TV abonné leen boo leen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen umpu